aja ndeysaan final raw gadu diggante Numa bu Niodior B52 bu Caajaay Numa bu Niodior waaw waaw aja Sambulum TV lanu ne final a xoyte final raw gadu diggante B52 bu Caajaay Numa bu Niodior i leya nuun ne Yala Koɓale a maafa premier combat den fa soldaru Gédiane a reedu ndeysaan ale mbuud lane barnu nana doram e njolne ba Diouf a tugo xaye gor faap madona Numa bu Niodior den la tànk B52 Numa jël na tànk ba luy xew Numa bu Niodior ndeysaan daan na ko Numa bu Niodior a maafa B52 vite fait bien fait